Wally Seck am na woy ma neex boo xam ne së koor yee tax mënuma kaa déglu tey ma nettali leen man li ma dal sama diggante xale bi ma dal yow na dal mooy li ma dal man de li ma dal mooy ku ma dimbale daf may fàttali bu may diggante na fekk rek yaa ci wax ni ci yàlla mais yaa ngi jàpp. alhamdulilah. yaa ngi ci fóot mi de ah. fóotuma damay def. mais yaa ngi mën fóot ba tey. xoolal rek. non soo ma masaan fóot rek ba ma sànce ko ba génn ak ni ngay passé film yi loolu yaa ngi koy mën ba tey. tey laa ko gën a mën. waaw léegi nag xoolal lii nii tey la vendredi dafa am benn conférence bu may dem. xam nga ci weeru koor gi moom chaque jour ak conférence bu yam dama bëgg nga fóotal ma ko ba mu set passé ma ko ba mu set bu wecc bu ngoonee su ma ko sañcee fu ma dem su ne ma ko fóot lii mën leen sama maga ma ko fóotal ndeysaan. mais tuba ji soo koy passé na nga ko lem mu passé nag. pour mu am pili. waaw. non lii boo ko soobee conférence ba dinañ la xoolaat de. xanaa ci kanam ngay toog. waaw ci kanam laay toog man. boobaa nag da ngay duróog jàngkatu conférence nag dafa rafet. te teel sa lii yow kuy yabaate la gis nga dofoo dina jàpp la bu dee sa tànk yi dafa damm tamit say loxo damm yow lan moo la tee juutu fóotal sa bopp xam nga ne man nekkuma fi di la fóotal say yére yow yaa yabaate. ay Anta kii xanaa du sa rakk am na loo xamante ne boo koy def war nga koo xoolaat bu baax a baax li ñaaw na de. Amina merde. man dangay xaar xam nga instant bi yow lan nga war a def toog seen kër gee nga segg café wala nga lido bégal seen waa kër ndax instant bi koor lañ nekk ñépp loolu la ñuy def yow nag ngay damyee ci kaw yaramam bii gañ bii perte rus ci weeru koor gi ngay am looy wax boo amee say conseil nga téye ko du man ak yow. Anta kii yow la. man la pire bu la nekkee est-ce que doo jël yére yi ñëw fóotal ko ko ñàkk fayda ba bëgg a dee. tey laa waaru nag waaye ñu ne dañuy dugg de wuy ma booy dami yéen nànk ci yaramam bi te xam ne kii ñetti tànk la yor léegi dafa am problème mu tànk ni mu daan mënee bu njëkk mëneeku ko noonu ñii su ma leen bàyyee sax day yomb est-ce que du ma leen yomb fii nga ma fi jàmm na ma fi salaam caga nañ wuyu nañ Amina bu nit ñi lido seen kër yi moom naa fi dégg sama kii yàlla te ñu nekk ci koor ay tagatu ci biir néeg kër sa waa koñ kër sa waa koñ waaye fii nga may fekk de benn bu ñëw rek benn dina dellu si. waaw ñu yàlla nii. Amina. nangu naa leen. ça va. yéen a ngi si jàmm bu baax. maa ngi nii. ah yow taay yi mooy loolu de. yow bàyyil tooñ maa ngi. saa yu tàngoor dañu war a wax fu ngay tibbee rek. yow bàyyi ma Diaz bàyyil tooñ. wax ñu kàmb gi rek fu mu nekk. waaw kàmb gaa ngi ci yéen. ah non kàmb gi koor gi yéen a ngi ci kaw. waaw ñu si kaw yéen a ngeen a mel ni ragal koor nag. non ñun dañ koy wax ñu koy gérer. waaw damay génn nii sama kër benn copine Daba fa laa jëm. waaw an sa waay. mu ngi fi. waaw saa li muy xaar. ah bon. dañ def effort boobu. daa day saral. mais Ousse day saral quoi. léegi rek lu jot yomb. jotagul. mais Ousse bu ñëwee kay saa waay day dugg. mais sa waay saa mu dugg. yow xam kii bu doon man bàyyi kenn waxatu ko. rek yéen du ngeen changé nii. bàyyi leen man sama waa ji daal moom laa bëgg te moom laay bëgg ba keroog may dee. ah mais yow damay gaaw nag. bon léegi incha allah. loolu ñu mel ni yow muy xaar nii. waaw. ah voilà. da ngeen a mën a tooñ. am su doon man su boobaa xale bu mel nii kenn waxatu ko. te waxatu ko xoolal gis nga yeneen i bagage. rek du ngeen changé yéen ñaar. ah ñu ngi rek. baax na daal. wuyu ma da ngeen ñëw kër ga nag ndogu si. waaw. jàpp suuf. non moom na jàpp suuf. dinaa leen woo. ñu waxtaanee ko. waaw bu ngeen ñëwee bëgg naa ndax dama leen am na ba mu ëpp. waaw d'accord. ok.
Ousmane. ça va bi si loo nekk. sant bu baax. nam naa la de. sant alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. sama umpaañ. sama tante mi ngi fi. mi ngi si jàmm bu baax. mi ngi si jàmm bu baax a baax a baax. mën nañ la de. waaw maa leen raw nag. yaa nekk nii. ana sama bàcceel moom. mi ngi fi. mi ngi si jàmm mi ngi fi rek. mi ngi si jàmm bu baax. sant alhamdulilah. Ousmane soxla woon naa la de. man. waaw maa jàmm la rek. jàmm la. waaye yow de jàmm rek nga may doyee xam na. dëgg la loolu moo tax ma jógee suñu kër nag ñëw ba fii waxtaan ak yow ba nga demee fee woote woo kenn déggu la boobu ba tey nag maa ngi toog di la xaar. waaw loolu moom dëgg la mais nag c'est que soo nekkee fële du ma nekkee fële yoroon naa sama numéro bàjjal mais benn instant dama dem ba du ma ko gis ci ligne bi muy connecté wu. waaw xam naa looluy gën a tax ñuy gëj a déggante. te fële ci WhatsApp bi rek ngay amee chance pour wax ak ñu bëri. dëgg la loolu la woon rek. Ousmane yow sama doomu nijaay nga man sa doomu bàjjan laa xam nga ñun ñaar mën nañ sëy di boobu ba tey nag ma toog di la xaar man dama laa bëgg te yàlla tax loolu moo tax ma ne tey ma ñëw wax si la ko di boobu ba tey xaar naa la ba sonn xanaa yàlla tey la ko dogal. jaay na ba dégg naa la bu baax ndax sama doomu bàjjan nga sa yaay ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay sama jabar yoon yàlla nga tamit ndax comme ñun Sénégal niñ koy dundee kon sama jabar yoon yàlla nga ci loolu waaye sama deret nga tamit teg ci te dégg naa li ma wax bu baax a baax a baax nit ki nag am nga droit bëgg nit ki ñëw wax ko loolu dara nekku ci rawatina mu doon sa mbokk ndax mbokk dafa nekk loo xam ni kenn mënu koo dagg saa nekku waaw dégg naa li nga wax nag incha allah yor naa sa numéro lépp lu ci man di wax am rek incha allah dinaa la woo soobee yàlla. waaw xam naa kon dinaa la xaar ndax lu ma lay wax ñor na ma de di boppa tey maa ngi ko denc di la xaar comme que la nga wax nga sama numéro dinaa la xaar sama papa bu ñëwee nga nuyul ma ko. waaw nag dina ko dégg incha allah. incha allah.